mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. Doon mo ko di bët waaye bismillahi shaykhana rajimi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum mbokk internet Khidma TV noo leen di siyaar baax te di leen jaajëfal te di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàggal ko te wér ko te kattanal ko barke suñu Tuubaa xasida ñaari sëriñ am di muslim mu mel na mu sa Ibrahima Fall lamba Madina babullahi babul janna di santaat sëriñ Tuubaa bu baax a baax di sarawaat waa daara Khidmatul Khadim gépp ci turu sëriñ mu jub kellal di ko saar baax di jël nuyoo ak saar di ko teg loxo mu jàll ci mboolem góor yàlla yi di saar bu baax a baax soxna Lagey mi yàlla teg ci bopp soxna yi di jël nuyoo ak saar di ko teg ci loxo mu jàll mboolem soxna yi di saar waa diaspora bi bépp sëriñ Adara Dieng Pële soxna Nene ak sëriñ Cheikh Diop Tàndarma di saar waa diaspora bépp bawuñu kenn di wax seen taxawaay ci Khidmatul Khadim ñu ngi ko gis di leen jaajëfal baax a baax day mel ni nag ni ko baaxoo defee saa su ne Khidmatul Khadim benn fan safar bu jot ku ne xam na taxawaayam ci jumaa ji waaye benn fan safar liggéey bi mu daa amal ci guddi gi moom la yendoo def ci xurumu jumaa ji fépp foo xam ne ci at mi daanu ko bëgg a bale te daaw ñu fa mën a yegg bëccëg gi moom la ñu fas yéene egg foofa fas ko yéene seetal lépp mën la war jumaa ji billahi min seytaan rajim bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Serigne Ismaïla Diouf Nourullah jarawlak Serigne Cheikh Ndigal Sène waaw Serigne Abdoulaat ñu ngi lay ziar baax da jox say wàccuwaay bu wër a wër di ziar bu baax waa Khidmatul Khadim ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay mbooloo mi nag mooy mbooloo mi bale li wér jumaa Touba di Khidmatul Khadim Khidmatul Khadim nag ñëpp mën naa ne xam nañ lan mooy Khidmatul Khadim waaw ba tax na ñu ngi leen di sant bu wér a wér ndax gis nañ fi ñu jële ak fi ñu yóbbu ci wàllu daayira bi waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci wàllu liggéey bi lépp kii na tabaarakallaahu ñu ànd suñu daayira sama daayira boo xam ne mooy soppee Serigne Cheikh Ndigal Sène ñoom it ñu am ci pësteef bu wér a wér waaye dara nag dañuy yéene suñu référence ci liggéey bi moo tax bu ñëwee rek nii rek lañ mën a mel macha allah. may na ko ci cadre plat ci coññee gu ndaw rek. waaw ñu topp ci internet Khidma TV tudd ay prawur ko dégg may ci kalaam waaw iyo comme Serigne Abdoulaat lay ton rek in ziarata ko paax coɗango waccuwayo fa paax a paax simnayo kulo ko anna waxe Khidmatul Khadim daayira refna te Khidmatul Khadim koy ref daayira na anna daayira njegu solo un machallah daayira na anna liggéeyal Serigne Touba rek o lakas raxete liggéeyal Serigne Touba 100% yo moom i nga meta xotit na in fo meta at na in chaque jour yokut rek ka ɓaata na in
in santawna paax a paax i in xaƴan cooɗa nuun koy nu xaƴo xel a paax a paax no Khidma TV nu xaƴ no xel a paax a paax fop ka pasan Khidma TV inchallahu rabbi simna fop mbasana fop xaq mbasana fop ak yàlla sam roga ca in soɓratin xa kiid na barke Serigne Cheikh Ndiga Sène jaajëf ahousubillahi min shaytan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk internet Khidma TV ñoo leen sara baax te di la ñaanal jàmm te di ko ñaanal sunu bopp di ko ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha saa borom yàggal ko téwru ko te kàttanal ko barkeb Sëriñ Tuubaa xasida yi nekk noonu nen ko ñaan Serigne am ne moom Serigne Modou Mbenda moom Cheikh Ibrahima Fall Baay Mouridina Baabulahi Baabul Janna di saarawaat ñëpp di ñaanal jàmm di ñaanal mboolem jullit yi ak taalibe yi ci benn fan safar bii di ñaan saa borom defal ci ay xewli yu bëree bëri barkeb Sëriñ Tuubaa xasida yi ba mën a jëkku màggal gi ci barkeb Sëriñ Tuubaa xasida yi mel nañu fii ñu taxaw nag fi leen baaxoo taxaw benn fan safar kooku wax di nga tudd Xidmatul Xadim ndax taarix da ko ca boole xidma ku ko xam ko ci bërëbu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi di jumaay Tuubaa yi mu ciy def lu am solo benn fan safar bu jot nag moo koy taxawee ni muy taxawee bisub suñu xasaay bi ni mu ko taxawee moo ñuy taxawee lu ko raw ci benn fan safar bi ñu ne fii ci wàññi nag taxaw suñuy jëwrin Serigne Fallou Diaw bañ jagaak suñu jëwrin bi ñu newoon ci wàññi booba tey ñu jox Serigne Fallou mu nuyoo wax naka la taxaw wàññi booba tey kon Serigne Fallou dañ lay jox sunu kàddu nga nuyoo ndegam ni nga yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jalla jalla wa sakwan bisimilah Mouhamad Al Fadal. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki julli mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu nuyoo ko nekk turam ak santam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha ñaan yàlla guddal fanam dolli ko wér waaye di ko ñaanal si Amdi Fall Modou Mbenda mi fi toog a jotaay bi Cheikh Ibra yàlla guddal fanam barkeem liggéeyam ba mbooleem loolu naan liggéeyal ko Cheikh Ibra mu defee comme ni mu ko bëggee waaye di jël nuyoo boobu yëpp di ko teg ci loxol jëriñu Xidmatul Xadim Serigne Modou Diop Kellal mu jot lañu ci mbooleem membre daara ji yëpp waaye di jël nuyoo soxna yi di ko teg ci soxna Lo Guèye mi nga xam si ni moo jiite soxna yi moom it mu jàllale ci mbooleem mbokk yëpp kon xam naa bu ko leen di lay taaxeelu rek incha allah ñu ngi say laaj barakala Mouhamadou Fadal nuyoo am na solo waaye ñu def tuuti taxaw seetlu ci diggante ñaari bis nga xam ne jigéen na loolu muy sunu xasaayit bi ak benn fan safar bi ñu gis taxawaay bi xidma pas-pas boobu nga leeral ñu tuuti bu ñu dugg ci wàññi. waaw xidma moom loolu yaakaar naa ku xam xidma rek xam ne kuréel la boo xam si ni njëlbeen gi lépp pas-pas la lépp ci pas-pas la ndax ku xam xidma xam heure bi muy yëngu ak ni muy yëngu da nga xam ne liggéey la boo xam si liggéey pas-pas la rawat na nag yi nga xam si sëñ Mountakha da koy woote muy lu yëpp loo xam ndigal la lu sas mbooleem yoonu murid yëpp rek xidma dina ci taxaw ni mu ci baaxoo taxawee nag mooy li nga xam si mooy ab cëram ci te ñëpp xamee ko muy xidma li war ëttu jumaa ji lépp di ko setal moo tax saa yu sëñ bi digle rek ak lu mu mën a digle loo xam si da koo généraliser yoonu murid yëpp rek ñun dañ dem bay suñu waat fu mu mën a doon nag danañ dem def lañu waat togg benn yi seetale ko waaye ñi nekk ci waar yi nekk setal bi bale lépp loo xam si mooy wàllu set gi ñoom ñu ñor ko kon loolu moom ak lu sëñ bi mën a digle rek ñun ñoo ngi foofu la ñuy féete. barakala Mouhamed dafa am na solo waaye ñu dugg ci wàññi ban xëyee programme bi fi mu tàmbalee ba fi ñu yem nii ban programme la ci social taxawee ñu ci saar jëriñ Serigne Mbaye Seck di ko jaajëfal ci liggéey mi sol bi nga xam ne jàll na ko ci sunu xasaat ba bi ñu xëyee te ban programme la Serigne Fall tegu ko bi nga xam ne àndoo ko Serigne Mbaye Seck ak waa social yëpp. waaw comme ni nga ko gisee rek suba ba léegi rek ndax bi nga xam ne sëñ bi digal na mbaleem liggéey bi jàppoon ko le 18 muy tey ji ci boobu lañ daal di defar suñu affiche commencé koo yaatal jégle mbale mi waaye def ay lancement yoo xam ne dañu ko def ngir jaayante lu jëm ci wàllu benn yi ndax li ma ko wax sànq rek xidma day liggéeyu pas-pas waaye day liggéeyu jaayante boo xoolee lépp lu ñu fi def ci benn rek ay jaayante lay doon ci jamono yi mën naa ne ci lu mat ñaar fukki fan ci gannaaw wala lu mat 15 jours ci gannaaw ñu ngi dagaloo di laaj ay addiya di def ay jaayante lancement bañ ñëwee ba ci bisub tay bi nag dagaloo nañ def ay ndékk yoo xam si nii maa ngi seer baax na ku ñu naan sëñ Mouhamed moom it saa yu sëñ bi diglee mbale rek moom loolu yàgg na ko def ndékk yi moo ko fi indi ñu ngi ko ci sant bu baax a baax waaye bu loolu nag jàllee it bañ defal ndékk yi ba séddale ko rek séddale ko ci waaj ñëpp rek ku fi ñëw rek ñu jox la nga ndékk bu noppee gars yi nim nekk ci waar bi ñun ñuy des ci kër gi togg añi ak xeet yu mel noonu bu nga xam si bu gars yi liggéeyee ba takkusaan rek dañuy daal di ñëw ci kër gi ñu jël benn yi séddale ko fi mu ne nga toll nag ci waxtu séddale nii moo tax nga gis dara sa gannaaw gis nañ ngi di séddale bu noppee jox ko jaam yàlla yi ak mbooleem ku fiy jaar rek parce que bu ñu togg sax duñ toggal wax xidma waaye dañuy togg ba toggaaleel mbooleem ñi nga xam ne dañ fay jaar di jàll ndax loolu ci lañ bokk parce que xidma moom ku ñëw bokk ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa moo tax dañuy togg ba toggaaleel ñi nga xam si ni dañ fay jaar jàll ku ci dikk rek ku ci yem rek xéwal incha allah barakala Sëñ Fall kon code yu mujj yi nga xam bëgg nga koo soññee ci social ak daanaka liggéey bu ma doon social moo ko yor kaddu mujj soññe bi ngir mbokk yi gën ko mën a bàyyi xel waaw kaddu soññe yi moom kaddu soññe la doon waaye ak kaddu woote ngir ñu gën a bàyyi xel liggéey bi daara ji rawatina liggéey bu social nag ndax ñun xidma moom li ngi defee suñu social yëmalewuñ ko ci rek dimbali nit waaye dañuy def social day togg ay bernde di def lépp ba mboolem saa yuñ digle rek social mooy féetewoo xewal di ko togg
moo xam muy bisu xasida moo xam muy bisu sikar la moo xam muy bisu bale ak mboolem activité bu ñu mën a xam ba ci suñu siyaar yi ñuy def sax di bale ji penc yeeg yooyu yëpp social daara ji mooy taxawee loolu dagale ko addiya ji defal ko boppam kon xidma moom liggéey la boo xam si nii social bi ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp ñu soññ ndax gis nañ toujours li ñuy financé mu nekk loo xam si nii social da nga lay jógee jógewut feneen kon ñu ngi ciy woo mbokk yëpp di wax nañ ko bàyyi xel baax a baax. barakalaa sëñ Xaadim kon ñoo ko gis ndoo mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.